del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar. jërëjëfati sëñ Bara bu ñu waxee ci combat bi nga xamante ni bii moom ci la ñu jóge léegi tax nga ñëw ci plateau bi waxoon nga ko bokki démb ne Sa Thiès dafay daan effectivement loolu la ñu gis ni Sa Thiès moo daan parce que 4 appuis victoire la fii ci Sénégal nga gis ne itam jël nañu ndam li arbitre juum jël ndam li jox ko Reug Reug ba tax waa kër Sa Thiès ñu ngi jubilé ba léegi parce que jàpp nañu ne ñoo gagné combat bi sëñ Bara bi nga ma koy wax ci seet nga ko tegoon loo gisoon la wala ci analyse xam-xam lamb nga ko teg. alhamdulilahi rabbil alamin 4 appuis nag moom kenn ku ne xam ne bu fekkante ki ñaari tànkam ak ñaari loxoom dañu laal suuf loolu muy tudd daan 4 appuis ci olof mooy ñeenti cër yu laal suuf bu dee ci wàllu làmb li ñu tudd règlement de làmb mooy ñaari loxo yu laal suuf ak ñaari tànk yu laal suuf loolu lañu tuddee di daan yu daan na te loolu de Reug Reug def na ko kon léegi ku li problème bi kon bëkk dee moom Njaay ma lay wax fii ne la Bamba lii ma gis du ma la ko wax en antenne mais dinaa ko wax ne lii lay combat bi am mais man nag affaire làmb moom nekkuma mais danaan la nii la combat bi demee. li ma bëgg a xam rek mooy ci lan nga ko tegoon ci seet nga ko tegoon wala ci combat parce que itam yenn saa yi nga gis ñaari nit xam ni kii moo ëpp doole moo mën a daan wala loo seetoon ba gis la. non xam nga Balla di ku baax la. Balla sama taaliba la sëñ Bass Bara moo nekkoon sëriñam yàlla na ko yàlla yokk leer tànn ci bàkkeem Magal Tuubaa gi jàll Balla sama kër ñëw na fa di ñu ku baax di ñoo xam ne ñun ay gaynde lañ goo xam ne ñu ko def gaynde ñoom yàlla moo dogal Balla bokkook Sa Thiès Balla nag bi muy bëree man dama tukki woon jamono boobu mais yàlla mooy wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis xew gi dañ koy génne mais yàlla mooy ku neex rek moom la jox mu daan yàlla mooy dogal ci wàllu xam-xam léegi nag Sa Thiès mii biñ koy xooluñu ko ci wàllum ak seet xooluñu ko ci wàllum gis damaa tëdd guddi rek ñu wan ma ne mbir mi ni la demee fekk boobu ñu bari ñu may laaj ñaam sëñ bi ni mbir mi demee doo ko seet man xamuñu ne benn tronique rek bu ko déggee téléphone képp su ma déggee tronique may werdu ba sama xel nekk ci yow rek lépp lu war a ñëw ci dama koy gis wax la ko lamb ji ñu wax ne dafa bëri mystique sëñ Bara ñu bëri wax ne xaj na lii waral mu demee nii ñi ne Reug Reug daan ñi ne Sa Thiès moo daan mystique bi xaj na moo ëpp ci waa kër Sa Thiès yu kaar waa mais Reug Reug xam li tax mu daan maa ngi ko waxee nga dégg de bi Sa Thiès suulee ci koñ ba benn affaire dafa daw dem suul fa benn affaire moom koñu kan Sa Thiès am na benn angal bu mu suul benn affaire ci koñu waaw Sa Thiès dafa daw dem suul fa benn affaire ba pare wëlbatiku dem sol benn mbaxana mu xonq ba am ay pitaaw te sa Reug Reug bi muy génn am na benn xawaatim bu mu xam ne ko këppoo benn këll bu mu këppoo këll boobu xaatimu du ma tudd sax xaatim ba ndax ginnaaw sëñ bu ko bindal xaatim la boo xam ne bu doy waar bu këppoo ko nii ci kaw leket ji la ko def xawaatim bi gis nga leket boobu Sa Thiès këppoo leket bu doy waar la leket bi Sa Thiès këppoo waaw am xawaatim bi leket bu doy waar a ngoo ça veut dire que da nga bëgg a wax ni combat bi ñu ngi ko détourné ci wàllu gàllaay mystique dëgg-dëgg moom la arbitre bi dafa gëlëm dañu ko liggéey parce que ñii bëri ñu ngi naan arbitre yi dañ ko gëlëmal non bu fekkante ci wàllu làmb ku daan 4 appuis mooy daan nga Sa Thiès moo daan ndax Reug Reug def na 4 appuis teg na ñaari loxoom sëpp na ñaari tànkam bu dee nag 3 appuis mooy daan kon Sa Thiès daanu bu dee 4 appuis mooy daan Sa Thiès daan kon ci wàllu mystique bu fekkante ci wàllu mystique tamit Reug Reug dafa am mystique Sa Thiès mystique am na mais ci biir stade bi la caa Sa Thiès toj ay quelques mystique gu Reug Reug toj ci biir stade bi waaw parce que man billaahi la si laa ilaaha illa huwa avant combat bi di commencé romb naa fa di am fu may dem damay dem jox sama yitte am yoo xam ne sax moom dafa am benn kilifa gu ma àndul am affaire may def ma gisee combat bi sa ak nit ñi laa gis ay sacrifice yu bari ma gis ko yoo xam ne Sa Thiès jàmbaar la nit ku baax la Reug Reug jàmbaar nit ku baax la mais dañ naan ndam li daal kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar
yàlla xam ne ñoom ñu xam ne yàlla mooy joxe ndam jox na koo ko soob mais bu dee ki daan rek ku bëri kii moo daan Sa Thiès moo daan ndax Sa Thiès def na Reug Reug 4 appuis Reug Reug tamit daan na Sa Thiès daan bu leer ba tëdd ci kawam ba toog ci kawam mais nag loolu entre parenthèse mooy diggante arbitre bi ak ñoom surtout parce que dafa daan daw di signaler ndax maa daan waaw ñu ne ko non yaa ngi parce que ñu bëri ngi naan dañoo gëlëmal arbitre bi ñu bëri nee nañu arbitre bi bu mu ñëwee di ko wax ne ko maa daan arbitre bi mënoon na ko jox victoire mais ci wàllu mystique dañuy jàpp arbitre non mën nañu jàpp arbitre bi xanaa xamoo ne am na ci leget goo xam ne boo ko defee tey ci leget bind ci ay jet xam bu ñuul souvent man jàng ma xam-xam ñuul xaw ma xam-xam non boo ñuy wax souvent ci ay gëlëmal non. fexe ba nit du gis li nga xamante ne bi loolu la war a def suñ baaxa non man jànguma xam-xamu ñuul mais affaire làmb laa la wax man jànguma xam-xamu ñuul xamu xam-xamu ñuul man alxuraan laa xam ak lu leer naññ jàng ay quelques jar yoo xam ne lu wér la yoo xam ne jàng naa ko xam ko c'est kilifa diine la surtout sëñ Tuubaa la sëñ Baaram sëñ Tuubaa mooy sama maam ñaare ba ci boppam affaire xam-xamu ñuul sax Sénégal xamuñu ko Sénégal boo nee jàtt ak ñi nga xam-xamu ñuul pourtant jàtt xam-xamu ñuul Sa Thiès boo ko xoolee ci boppam moom ci boppam am na mystique mais Reug Reug dafa toj mystique am bi mu sëggee ñetti sëgg yi bi mu jugaatee seetloo Sa Thiès ni def dafa taxaw dans 2 minutes soog a def réclamation mu ne ko yuux mu ne la ma daan arbitre bi laalu ko sax xanaa xamoon boobu Sa Thiès laalu arbitre bi gërëm waaw mystique la combat bi bu Sa Thiès laaloon arbitre bi waaw arbitre bi du gëlëm day gërëm du gis affaire bi mais bu fekkente ne 3 appuis mooy daan nit Sa Thiès daanul bu fekkee 2 appuis Sa Thiès daan mais 4 appuis mooy daan Sa Thiès Reug Reug am na 4 appuis Sa Thiès doon na ko 4 appuis mais Sa Thiès Reug Reug ci boppam daan na Sa Thiès ba toog ci kawam daan bu leer naññi lépp nekk d'accord. gisoo mystique ne souvent itam dafay xaw a jéggi dayoo yéen ñi borom xam-xam yi dañ ciy waxtaan ak yéen yaakaar naa ni wax nga ko léegi junj nga xam-xam bu doy waar boo xamante ni bi xam-xamu gëlëmal la est-ce que Cheikh Bara itam yenn saa yi yenn nit yi nga xamante ni bi dañuy transporter ay marchandises xaj na lu ñuy tere wala yenn nit yi nga xamante ni bëgg nañoo jéggale ba bëgg nañoo jël marchandise yóbbu ko ci bërëb wala bëgg nañoo yóbbu loo xamante ni bi dañ koy tere ci bërëb du ñu takk yenn gàllaaj yoo xamante ni bi police du leen gis wala ñu mën a fexe ba gëlëmal ki leen war a arrêté ba wax dëgg yàlla ñu jaar jàll. waaw xam nga gàllaaj moom lu ne am na gàllaaj bu ne am na mais li ma ci mën a wax daal te mu gudd mu gàtt man du ma defar gàllaaj gu bon gàllaaj gu baax laa defar képp koo xam ne jum nga di liggéey di daan sa doole boo ñëwee ci man dama sëñ Bara maa bëgg mucc ci police mucc ci takk der mucc ci nit ñu bon ma defal la nooma goo xam ne wala sang goo xam ne ku la laal dee. ah bon bah oui. nooma goo xam ne police du la jàpp. ma ne sangat la la boo xam ne benn fan nga songo sangat bu ñuul kukk bu ñuul kukk ne su ma ko waxee moom du xam-xam bu ñuul mooy boo xam ne daaka la li ñu naan daaka ñi dégg li moo xam nañ ko daaka mooy del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar notre plateforme d'information